yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne mel ni rek ni ñu koy safoo di defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi mbokk yi seen jotaayu kàggu mag ñi nag dellusiwaat nag saa su ne di leen ko amal fii nga xam ne moo di jàmm ji info studio 2 studio Amadou Ba comme ni ñu koy defee rek di leen wax rek ngeen di gën di wéy di abonné ci compte YouTube bu jàmm ji info waaye itam di bës ci cloche de notification bi tax vidéo bu dugg ngeen koy am à temps réel. di santaat bu baax nag sunu gan bi nga xam ne saa su ne dañuy faral di ànd ak moom du ñu wét ci jotaay bi kookee nag mooy doomu Joal Fadiouth Guidé di Serigne Moustapha Asrar waaye tamit tam ñu xamee ko fii ci diwaanu Kër Massar boo ñëwee ba ci arrêt bus Tata 71 daanaka rek yaa ngi ci diwaanam ñu bëri ràññee nañ ko waaye tam di faral nag di dem lu ci bare nag ca bërëb bu sell bi di Touba Mbacké di fa dem rek di fa ziyaarante ñi nga xam ne wax dëgg yàlla rek yàgg na rek di ànd ak ñoom ci wàllum liggéey bi lee duñ ci sori sëñ Moustapha Asrar asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Mouhamadou Mountakha ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu ñi nga àndool si liggéey bi di nuyu téléspectateurs yi yëpp si baatab asalaamaaleykum wa rahmatullah tabarkalla jërëjëf sëñ Moustapha Asrar si nuyu yu sell yu tedd yi lii tabarkalla sëñ Moustapha Asrar fi ñu njëkkee rek di waxtaan ci li nga xamante ni tey muy bunt bi nga xamante ni ñu ci bare xëy na amaana ñu bëree nga koy doxal ñu bëree tamit ñu ngi koy gëm muy wàllum listixaar dañ ci waxtaan te listixaar nag lu ci bëri war na ci mën a génni ñu ci waxtaan muy wàllu mbirum sarax listixaar sëñ Moustapha Asrar tey bëggoon nañoo xam njariñam waaye tamit ak njariñu sarax ndax dafa nekk ñaar yoo xamante ni kenn du mën a dem bàyyi sa morom duñ koy xool. waaw listixaar lu yàgg la lu am la lu ñuy def la ndax nit ku nekk ak soxla nag foog nga xool la ca war loo ca war a def lan moo cay ay saraxam nit ku nekk am na rawxaan li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ku nekk doomu aadama bu nekk am na àndandoor buy daw si biir yaramam ni deret ji di dawee si kaw sidit yi kon nit ki dafay am àndandoor boo xamante ni lépp nit ki moo koy déterminer daanaka léegi su boobaa nag lépp luy listixaar booy def si nga koy defee listixaar boobu yaakaar naa moom moo ëpp doole yeneen ya nga xamante ni ay ramlu la suuf wala yu demee noonu ndax bii saraxu doomu aadama bi dëgg di saraxu baatinam si nga ko mën a génne dafa am soxna su ñëwoon ci man bés fekk moom yitte moo doon am jëkkër doon si ñaan lu ay at yu yàgg ba bés yàlla boole ñu biñ ko xoolalee gis ne am na sarax su mu saraxe woon boo xamante ni dafay fatt rawaanam daaj ko si ñàkkaa sëy bañ ko waxee ne ko nag saraxu ganaar saraxe woon nga ko te baaxut woon ci yow looloo waral say sangat du jàpp looloo waral ba léegi amagoo jëkkër mu yéemu tey loolu nag ñu bari lay dal bëri na ñoo xamante ni dañuy saraxe ay sarax yoo xamante ni dafay fatt seen rawaan ñu sangatu ba sonn dara bëri na ñoo xamante ni dañuy saraxe ay sarax yoo xam ne dafay seen rawaan ñu sangatu ba sonn dara seen soxla du faju ñu yaakaar ne sëriñ yi ñuy dem sax ñoo mënul dara waaye fekk nag saraxe ya ñu saraxe woon ñoo dut seeni saraxu rawaan dafay seen rawaan ñu dana saraxe sarax boo xam ne dafay tijji waaye nit dana saraxe sarax boo xamante ni dafay tëj rawaanam ndax ñii waruñu rey ñii war nañu rey ñii waruñu tuur ñii war nañu tuur kenn ku nekk ak la mu war a def waaye su fekkee ne yow xam nga say saraxu rawaan di ko def lu am doole la sa jëf ndax soo yaram bi sutantee sax mën nga ko saraxe yàlla dimbala la ci soo amee soxla di ko doxi nga saraxe ko waaye xam ko nag moom moo jafe wute naag saraxub aajo saraxu aajo bi pour aajo ba kese la su jeexee jeex na saraxu jaamu yàlla it sarax joxe te yàlla rekk a tax loolu yëpp am na waaye sarax bu spécifique pour sa rawaan kooku il faut nga def listixaar soo deful listixaar doo ko xam am na waaye joo xamante nii fu sori la nekk bés yàlla boole ñu ma digal ko ay sarax ba ma ko digalee ay sarax mu xeeb ma ci xeeb sarax ya ma ko digal ndax ginnaaw ga ba dem bi mu demee bi aajoom faju la am confiance ci man nettali ma jaar-jaaram ne ma ba nga ma digalee sarax yooyu dama la ca xeebee woon ndax sarax ba gën a tuuti sax ya ma génnee juróom-ñaari nag la bon xaalis bu bari la dama lu ëpp 50 millions dépensé naa ko ci ay sarax bon ba nga ma waxee 50 000 ci sarax ya
sama xel wax dëgg yàlla jàpput woon ne mën ngaa faj sama aajo ndax aajo ba rëyoon na ma ne ko nag dépendre si lu rëy ak lu ndaw sarax la lu ndaw mën na débloquer sa situation waaye nag ñu koy saraxeloo ay nag ay géléem façon bu nekk mu saraxe ko mbiram di gën a doy waar rek mu dem ba découragé waaye bon sarax lu am doole la si doomu aadama sarax lu am doole la ci doomu aadama tabarkàlla sëñ Moustapha Asrar yaakaar naa ni listixaar ak njëriñu sarax ni nga ko waxee yaakaar naa loolu rek mën na ndax képp jotaay bi waaye ma ñëw ci li nga xamante ni tey ci côté wàllu rab ci côté rab aussi dañuy wax ni sa àndandoo parfois dina am loo xam ne da koy soxla ci yow wala wa ilaa daanaka day am comme côté sarax bi nga tuddee noonu muy wàllum rab est-ce que loolu ci côté wàllu rab ci côté sarax loolu sarax mën na liggéenti yenn situation ci côté rab waaw rab baatu olof la jinne moom mooy baatu arab ba moom moo gën a général si nañu koy tuddee sax waaye ñun olof rab la ñuy wax rab la ko indi ñun tuur ya xam nañ ko wàllu tuur waaye nag ñaari xeet la ña nga xam ne maanaam si wàllu tuur la ñuy yëngatu at ña nga xamante ni si wàllu alquran si wàllu kurus la ñuy yëngatu xam-xam bu ñuul la at xam-xam bu weex maam ya nga xamante nii si wàllu xam-xam bu ñuul ba lañ daan yëngatu ñoom rab yi lañ daan jëflanteel yàlla mayoon na leen xam-xamu mën a jëflanteeg rab yi mayoon leen pexe mën a noot rab yi jëflanteeg ñoom signé ak ñoom ay pacte loolu moom moo indi tuur ña nga xam ne si wàllu xam-xam bu weex bi lañ doon yëngatu ñoom it yàlla mayoon leen pexe ba mën a tuubloo mën a teg yenn rab yi si condi maanaam si yoon bu baax yeboon ñu dàq leen moom ngay déggee kër diine yi moo tax rassemblement yu mag yi ngay gis ay màggal Tuuba ay gàmmook yooyu yëpp dafay bëri ay jinne yoo xam ne ñoom it dañuy ñëw li doomu aadama yi soxla ñu koy soxla bon rab jinne lu fi yàgg la moo fi jiitu doomu aadama dëkk bu nekk yàgg nga dégg ñu naan borom dëkk ba yenn kër yi ñu naan kër gi dafa am borom bon yooyu ay xeetu jinne la léegi nag waa dëkk ba dinañu am léeg-léeg ay conditions yu ñuy war a am seen digganteeg borom dëkk beeg rabu dëkk ba ndax ñun ni ñu amee ay chef de village rab yi noonu la ñu amee kilifa goo xamante ni moom mooy seen kilifa ñoom ñëpp bon kilifa googu kilifa waa dëkk bi si doomu aadama yi it am nañu rapport yoo xamante ni dañ koy am di ko toppatoo di toppatoo waale yenn rab ya nga xam ne ay kilifa lañu foofu bon wute naag rawaan ba ànd ak yow loolu lu naturel la si yow loo xamante ni ba nga judduwaale ak moom bii beneen la waaye nag tuur ya nga xamante nii ñi nga xam ne si suñuy maam ya dañ doon jëflanteek ñoom si wàllu cosaan ñooñu pacte boobu dafay continuer ba tey ba képp ku juddoo si famille booba rek la ko war la waroon ñi la rek moom moo ko war ba tey mooy nga tuural leen par rapport ak pacte ba ñu signé woon ñii nag dañuy rey ñii dañuy tuur deret ñii dañuy tuur soow ñii dañuy tuur ceeb wala leneen ak leneen kenn ku nekk ak sa néegu ndey wala sa néegu baay la mu joxe rek war nga ko def waaye nag jamono ji dem na ba daanaka ñu bari gëmatuñu loolu ñii dañ ko démystifier ñii xamuñu sax ndax yooya am na ñu ca ëpp ci ñooñu nag duñu saraxal seeni rawaan yooya te jàpp ñu si diine ba nga xam ne leeru kese la ba ëpp doole yooya léegi su boobaa ñooñu yenn si seen rab yi dañ leen di sonnal ndax rab la muy mën a dund ay junniy at la ñun li ñuy dund matut sax téeméer wala téeméer ak lu teg tuuti kon su boobaa suñu defut la ñu war par rapport ak pacte booba ñoom it mën nañu topp di tëj suñu wërsëg di ñu indil ay jàngoro di ñu indil yenn problème yi ba ñu ndax dañuy bëgg ñu dellu defal leen la woon pacte ba bon ñu bari dañu am jafe-jafe jooja te jafe-jafe jooja leneen moom moo koy génne ma delluwaat si la ma doon wax si soxna soosa nga xam ne moom ay saraxam ñoo tëjoon ay mbiram ba nga xamante ni mënatul am jëkkër ba ñu waxee mu ne ma nag léegi naka la ñuy def loolu xam nga sëriñ bu nekk la war soo demee ba gis ne kii lii moo ko indil problème nga indil ko solution ndax solution bi dafay delluwaat si sarax ba yi ñuy waxtaanee kon sarax lu am doole la si doomu aadama sarax rek mun na débloquer mbirum doomu aadama tabarkalla jërëjëf sëñ Moustapha Asrar mbokk yi di leen fàttali rek seen jotaay kàggu mag ngi ñoo ngi wéy xëy na li ngi desee ci ay simili lu néew la waaye ñuy wéyal seen jotaay bi nga xam ne saa su ne dañ koy faral di ànd ak sëñ Moustapha Asrar doomu Joal Fadiouth bi lee tabarkalla rek mu mel ni numéro yaa ngi noonu rek di affiché ci barre écran bi 77 943 12 37 ñu mën ko fekk ci diwaanu itam fii ci diwaanu Dakar Kër Massar boo ñëwee
ba ci arrêt Tata 71 daanaka yaa ngi ci diwaan bi waaye ni ma ko waxee tamit di faral tam di dem ci bërëbu sell di Touba tam di fa fekki tamit ay nattaangoom tabarkàlla di ko santaat bu baax ci liggéey bi nga xam ni saa su ne si lay dox sëñ Moustapha Sarr ñu ñëw tam ci li nga xamante ni wàllu sax dama koy njëkkee xam naa dinañu waxtaan ñaari point muy nopp waaye tamit mu mel ni ñaari situation bu nga xamante ni ba léegi foofu mu njëkkee ko muy ñaari way dencante léegi da ngay gis seen diggante dafay neex lool waaye da ngay dem ba ku nekk doo bëgg a gis sa morom loolu en fait lan la te ñoom kooko laaj lan ngeen jote du la ko mën a wax. waaw jamono ji moom moo tëddee noonu jamono bu mystique la ñu nekk léegi ñu bari ay déddale dañu koy def ñu bari dañuy noonoo nit te defu leen dara ñu bari it seen sëyuñu nañu war a sëyee yooyu yëpp ay conséquences la yoo xamante nii dafay am fan yële dafa am benn waay ju jékki-jékki rek ne day fase jabar ji wax lu nekk yooxu ko ne ko nag bëgguma la fi fekk maa ngi génn ñëwaat su ma la fi fekkee lu ne mu wax ko génn dem ba mu génnee dem amoon nag kenn si ña ma jàngal nopp romb dégg coow li dugg laaj ñu wax ko mu ne ko bul dem fenn danaa téye làmmiñ gi su ñëwee dootut wax dara mu defee ko noonu waa ji ñëw waxul dara mu woo ndaw si ne ko dawal gaaw utal ma res xam nga res ndaw si dem uti res ñëw jox ko ko mu am yu mu ci def jox ko ko ya muy àndal na ko nag togg ko fexe mu lekk ba mu ko toggee fexe ko mu lekk ko mu mel ni daal lu tàngoon jékki-jékki sedd guy waa ji mënatul téye boppam sax si ndaw si xër si ndaw si ba maara day taali bon yu demee noonu dafa am si wàllu nopp te it si wàllu alquran am na soxla yu mag a mag a mag yoo xamante nii da ngay téye kurus lool kurus rek nit jóge na Italie war a dem Belgique amul kayit ànd ak ñeneen ñu amul kayit ni moom waaye kurus rek lañ ko téyal ko alquran di ko ñaanal ba keroog muy àgg waaye mu àndaloon daanaka ñëpp refoulé nañu leen bon kurus moo ëpp doole waaye nag xam-xam bu ñuul bi léeg-léeg dafay doon jooni boo xam ne ci situation yi ay nopp yu dangereux la ay nopp yu doy waar bon ñaari way dencante am na ay ñaan pour boole ndax waxoon naa la ko fi boolu laax ba nga xamante ne nii wala ndabu laax ba nga xam ne ñaari way dencante yi si seen bésu céet ndabu laax bu am solo la ndax ku góor ki da daan tibb seex yàbbi ko si loxoom sexal ko ku jigéen ki mu lekk soxna si it moom it mu def même chose loolu ay noo ba ca daan nekk yu doy waar yoo xamante nii moo tax démb fase bariwut woon fase ren léegi la am léegi waaye fase bariwut woon da nga doon gis doo xam sax sa jëkkër du la mos a gis ñu maye leen ngeen sëy waaye bëggante ba mu jéggi dayo yu demee noonu da daan am macha allah sëñ Moustapha waxtu bi presque dab nañu waaye tam du ñàkk am na question yoo xam ne nun suñu kanam muy bayre bu ànd ak wërsëg si une simili ndax am nañu actualité bu ñu war a tëggee waaw bayre dafay ànd ak wërsëg ndax bayre rek amut njëriñ nit ñi nañu lay tudd fu ne nga fay dem ñu lay tudd foo tourné ñu tudd la loolu da lay indil cat da lay indil ay da lay indil ay jafe-jafe da lay indi sax ay noon ndax ku siiw rek bëri noonu waaye nga fexe bi nit ñi bëgg ko mu dugg ci xolu nit ñi ña ko amal njëriñ wala bokk ña mu bokk liggéey wala ña seen avancement nekk ci seen loxo ñoo ñu bëgg ko yéene ko bon loolu dafa am bon nit ki soo koy defal bayre da nga koy defal laale ubbeeku ba pare utal ko gàllaaj ba wax yeeg yenn pexe doomu aadama yeeg yooyu at sax jinne yi nga xam ne dinañ ko gane si maanaam mu mën ci am protection bu wóor dañ ubbee ko at bayre ñooy ànd wala yëkkati ko at bayre wala boog kaaraange gu wër nga defal ko laata nga koy defal bayre tabarkal sëñ Moustapha sunu question bu mujj rek moom la ñu tëggee actualité muy faat yi bëri na gis nañ fi jamono ji nga xamante ni tey kër côté jamono ji Kër Massar yàq dégg nañ actualité bi nga xam ne xale boobee nga xam ni faat nañ ko fa mu mel ni dee yi bëri na lool Moustapha Sarr jamono faat yi comme maanaam mari d'Italie li waral li ni mel waaw xam nga sacrifice dafa am ay sacrifice suñu nee sacrifice nag mën na nekk mala waaye mën na nekk doomu aadama ba tey la ñu waxoon ne jinne yi bëri nañu fi lool saay-saayu jinne yi it bëri nañ fi lool ay rab comme dañ fi bëri nag te sëriñu saay-saay yi ñoom it yooyu maanaam néeguñu ko def ñii néeg nañ koo def ñii am na ñoo xamante ni def ko du dara si ñoom parce que ñaari xeetu sëriñ am ki nga xamante ni am na xam-xam bu bon di ko appliquer ak ki am xam-xam bi baax di si dimbalewaate ki am xam-xam bu bon di si appliquer kooku léeg-léeg mu def ay sacrifice humain yoo xamante ne nii bàkkaaru kese rek la siy jële waaye kooku jox ko xaalis rek mu defaral la te nag du lu am njëriñ du lu baax du lu gën
ndax nit yàlla su la joxee xam-xam pour nga dimbale doomu aadama yi la waaye nekkul pour di leen lor ñu bari nag du ma ne politicien du ma ne mbër waaye nag sacrifice yi fii ci Sénégal ñi koy def xam nañ ne la plupart ñi yóotu yenn yi la yóotu yenn victoire yi ci ñoom bon basic li ñu doon waxtaanee léegi ci wàllu bayre am na yenn xeetu bayre yoo xamante ni dafay laaj nga def yenn sacrifice yi mais mun na doon lu tollook ay mala mun na doon it doomu aadama waaye nag doomu aadama bi gënut nga def lu tollook temps ci ay nag wala temps ci ay xar wala temps ci ay béy loolu waaye xeetu bayre yooyu politicien rek a ko attan at mbër ak musicien yooyu yu am doole la yoo xam ne tey jii suñ la ko sangoon dafay jéggi dayo am na ci yoo xamante ni soo ko sangoo tey jii mën nga ci dugg kaso da ngay balaa ngay tàkk dëgg da ngay dugg kaso waaye soo duggee kaso bi génn rek maanaam macha allah waaw tàkk yi tabarkalla suñu Moustapha waxtu bi dab nañu looy tàggatoo xam naa ni nag jotaay dañ ko gën a mën a yaatalaat waaw di nuyu ñëpp di leen encourager di leen ñaanal yàlla wattu leen aar leen sàmm leen ndaxte nit ki moo xam si loo mënti yëngu rek war nga am gàllaaj war nga am protection yu wóor jamonoy nawet la ñu nekk am na xeetu gàllaaj yoo xamante ni nawet rek lañ koy sangu bon maa ngi sawar loolu ñëpp si ut gàllaaj dëgg ndax jamono ji dafa doy waar jamono yu mystique la ñu nekk te nit ñi dañu saay kenn bàyyiwul kenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh santaat nañ ko bu beneen yoon itam di sëñ Moustapha Asrar doomu Joal fañu gi lee mbokk yi waaye itam fii ci diwaanu Ndakaaru boo ñëwee ba ci Kër Massar donc arrêt 78 tata bi daanaka boo ñëwee daanaka yaa ngi ca diwaanam waaye bërëb ba sell bi itam dégg ngeen ni mu ko waxee ca Touba itam di fa faral di fa bëri tànk lool mbokk yi numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci barre écran bi yéen ñi ko yitte woo mën ngeen ko daada woo ci 77 943 12 37 di ko ñaan rek allah buur bi subhanahu wa taala du lee guddal fanam doole ko defal tawfeex ak tay si rek nag yaa defal ko sax daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yàgg loolu di jëflanteeg askan yi waaye saa borom bi itam di ko ci defal ndam loolu tabarkàlla waaye tam nga gis ci wàllu xam-xam gi muy waxee tam di wàllu xam-xamu cosaan te mu xam ko lool noot moom ñu bëri xamee nañ ko ci wàllu woowee tam tabarkàlla ñu di ko sant ci wàllu équipe technique éclairage caméra montage l'infatigable di ko sant di ko belal cant ak ngërëm Seydina Omar di mboolem équipe bi nga xam ne ñu ngi fii ci biir jàmm ji info waaye tam ci wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku talib bi Mouhamadou Lamine Muntaka yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla sa borom bi loolu ñu defal jàmm leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen ñi xam-xam itteel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net kon nag bu ko kenn wuti